xaalis dañuy wax ne loola saxul ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko saxul itam ñu ne saxaaba yi def nañ ko waaye ku mel ne Abu Hanifa nee na daganal na ñu génne valeur bi ci xaalis waaw daganal nañ ko ñu génne ko ci xaalis moom Abu Hanifa moom fa mu ko teg rek mooy da koo delluwaat ca maqsad ba muy lañ ci jublu ginnaaw lañ ci jublu mooy xam ne bis bi bisu mbégte la bis bi bisu tàppe xol yi la bis bi bisu bennoo la bu ko defee ñi nga xam ne ñoom la yàlla mane gan seen loxo jot seen ginnaaw ñu comp aslëf ca la leen yàlla baaxee ñu daal di koy jébbal jox ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ngir lan bisu mbégte booba mbégte mi bañ leen a ump nag ñu mën a am luñ toggee togg gu xéewale ci wàllu añ am luñ toggee togg gu xéewale ci wàllu reer moom Abu Hanifa gis ne loolu ni ko ab dund ma ne dugub ak ceeb ak yu mel noonu génne xaalis moo ko gën a man ndax gis na ne kuñ génne jox xaalis am na somb muy doon mën ngaa jënd ginaar moo xam lim la ci ginaar wala nga jënd bëy léeg-léeg mën naa sakkan ba nga mën cee jëndub gàtt moom ca maq sot ba rek la koy delluwaat dana daal liñ ca jublu mooy jàppale ko loxoom jotul ginnaawam ba mbégtey bis bi du ko ump mu ne gis na ne daal ni ko ab dund ma ne muy dugub ak ceeb ak yooyu nee na xaalis moo ko gën a man loolu imaam Abu Hanifa ma wax loolu waaye wax dëgg yàlla bu dee ñi àttewoo ci ngirum imaam Malik dañuy wax ne ñoom gisewuñ loolu dañ ne daal li ñu gis daal mooy na nga ko génne ca la ëpp ca waa dëkk ba la ñuy dundee nañ ko génnee daal ci aw ñam nañ ko génnee ci aw ñam moo gën waaye kenn du ko génnee ci xaalis ñu ne leen waaw fu ngeen ko teg ñu ne ñoom gisuñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala gisuñu benn cëslaay buy wane ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa koo génne ci lu dul ñam gisuñu benn cëslaay buy wane ne itam kenn ki saxaaba yi mas na koo génne ci lu dul ñam waaw kon ñoom loolu lañ gis ñu sukkandiku foofu kii ne moom li mu gis mooy maqsad ba rek lay xool muy jubluwaay bi te alal moo ko xaalis moo ko gën a mën waaw dama xamul ban laaj la indiwaatoon ci ginnaaw bi waaw de loolu la laajoon ndax mën nañ ko génne ci xaalis fa tabarakallah loolu la laajoon su ko defee xam naa ne wax dëgg yàlla indi nga ci ay leeral yoo xamante ni am na solo ndax jaaral nga ci daal xam naa ne pour pas jëkkante ak temps bi 4 minutes la ñu desee léegi koor gi fa tabarakallahu mu mel ne ni jeex na muy koor ren gi mu mel ni ki am na lu ci yonent bi wax ci bu koor gi passé ku dolli nangam ci koor ga am nangam mel nga ni ko am nangam léeg-léeg ma dégg borom xam-xam yi di wax lu mel noonu xëy na di nga ni ko leeralal ak itam ban yan jikko la koor gi war a bàyyi ci xam naa ne nga jégal ñu ci tënk loor incha allah rabbi waaw suñu Cheikh kon xam naa ñu jéem a tënk rek buñu demee ba waxtu xoj ñu nga wax ñu ko rek ñu daal di te foofu suñu baaraam waaye sa laaj yi tamit am na solo lool te wax dëgg yàlla baax na bu njëkk bi mooy li nga wax ne loo xam ne santaane nañ ñu toftal ko ci ginnaaw weeru koor gi ginnaaw wooruk weeru koor gi mooy juróom-benni fan ci weeru korite gi juróom-benni fan ci weeru korite gi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana képp ku yàlla may man-man ak kàttan ba mu woor weeru koor ba weeru koor gi mat ginnaaw buñ koritee ba korite jàll mu toftal ci woor juróom-benni fan ci biir weeru korite gi day mel ne woor na giiru dundam day mel ne woor na addunaam bi yépp loolu la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane loolu itam li ci gën mooy ginnaaw bu korite gi jàllee nga noppalu lu mu néew lu tolloog ay juróomi fan wala yooyu nga noppalu tuuti daal soog a def juróom-benni fan yooyu ndax yërmande rek la ci islaam jublu ginnaaw jóge nga ci wooru ramadan gi coono yooyu ñu ne la noppalul tuuti ba xaw a leqaliku tuuti soog a nag gungee ramadan bi muy weeru koor gi ak juróom-benni fan loolu laay wax ci tomb boobu sa beneen tomb bi itam mooy weeru koor ana lan la war a def ci wàllu jikko islaam moom jikko muy al axlaaq mooy sookulu islaam maanaam moo tax a jóg sax lislaam nag bu naan la julli lag wooral ak yooyu yëpp daanaka am na lu mu war a jeexital war na am benn impact jeexit ki sa jikko loolu nag li ma ciy tënk rek mooy wax bu gàtt-gàtt suma temps xojee ngeen wax ma benn mooy dafa mel ne weeru koor comme ni ma koy faral di waxee cycle d'enseignement la boo xam ne dafa làmboo rek enseignement élémentaire moyen secondaire ak universitaire enseignement élémentaire bi mooy dëppoog li ngeen waxoon awaluhu rahma moyen bi mooy li ngeen waxoon ne wa awsatuhu maghfira secondaire bi mooy tolloog li ngeen wax wa axiruhu itqum minan naar universitaire bi nag mooy diplôme bu mag ba diplôme final ba
nga xam ne ci ngay plafonné sa diplôme bi gën a mag ci université am nga xam ne mooy tolloog agrégation wala doctorat mooy tolloog at taqwa kon koor boo amee ci fukki fan yu njëkk yi dañ la ciy tàggat ba nga mën a am yërmande sa digganteeg mbindeef yi muy awaluhu rahma suñ la tàggatee nag ba nga mokkal ni ngay jëflanteeg mbindeef yi ci yërmande bu doon jeexal nga sa cycle élémentaire ba am sa CFA kon CFA wu koor mooy yërmande bi boo ci jógee ci enseignement moyen bi ngay dugg ci collège yi boo jàngee foofu nag di fa dabu diplôme bu ñu wax BFM muy lan maghfira muy dañ lay jàngal nooy mën a jégguloo sa borom ba mu jéggal la say bàkkaar ak nooy mën a jéggale sa moroomi mbindeef yi moroomu doomu aadama yi ak yeneen mbindeef yi muy esprit de pardon da koy def ci yow bu fekkee mokkal nga formation boobu rek da ngay daal di am BFEM mu koor te mooy dëppoog maghfira muy pardon esprit de pardon ku mën a jéggale wala esprit de dépassement sax bu la neexee nga waxe ko noonu mën a jéggale rek ñetteel bi nag mooy nga dugg ci sa enseignement secondaire war a dabu diplôme bu ñuy wax bac boobaa nag mooy wa axiruhu itqum minan naar mooy lépp luy waral nit ki dem safara rek nga fexe ba jàngat ko ba xam ko boo ko jàngatee ba xam ko nga tàggatu ci noo koy moytoo boo mokkalee formation boobu nag ñu ne la nag am nga lii di baccalauréat ci wàllu koor muy itqum minan naar boo demee université ba nag nga daal di am li nga xam ne mooy at taqwa nag mooy topp ndigal bàyyi tere kon daal cheikh bi ci tënk ku woor ba woor gi jeex bu ñu bëggee xam ndax woor gi jariñ na ko wala déet nañu xool ba xam yi islaam di tere ak di ko seexlu maa ngi koy ñeme ba léegi su génnee ci weeru koor di ñeme yu araam yéeg yi lislaam doon tere ñu xam ne koor ga jeexitalul ca moom nam war a jeexitale ci moom su fekkee nag mi ngi gën a moytu naka sudul noona di gën a tënku ci ndigal di gën a bàyyi ci tere ñu xam ne islaam jeexital na la war a jeexital ci moom cheikh bi defe naa dañoo tënkandi foofu jërëjëf oustaz xam naa fa tabarakallahu sa kàddu yi tàggatoo ak gum rek incha allah waa kàddu yi tàggatoo gi de cheikh bi du weesu lu dul di la sant di la gërëm ci sag yaatal ak sag mbaax ci boole ñu ci lu mel nii ndax lépp lu ñu fiy def rek wax dëgg yàlla man ngeen ci lu kawe lool sax liñ ciy jéemantu waaye mbaax ak bëgg a yaatal ak yéene ñu itam tuyaaba moo tax ngeen dalal ñu ci jotaay bi ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala fay leen yiw waaye tamit di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu rajo bii di Migrant FM rawatina nag ñi nga xam ne ñoo doon jéem a sàkkoo dugg ci émission bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm moo xam ñi dugg moo xam ñi jéem te dugg ñu ak mboolem mooy déglu yi rek di sant njiitu kër gi bu baax a baax ñi ko jiite ñëpp waaye di santaat bu baax kii nga xam ne su ngeen ñuy dégg ci gën jaarafeti anam ci mbaaxam la ak góorgóorloo muy Serigne Alassane Ndiaye ñu koy ñaanal yàlla defal ko xéewal defal ko yiw ak bépp jullit kon Serigne Cheikh ñu wax ne kullu aamin wa antum bil xayri rek bis bi yàlla nañ ci yàlla dugal ci jàmm amiin amiin ñu dund ko ci jàmm génn ci jàmm te la cay tegee tamit lépp nekk jàmm aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh yaa fadilatu cheikh oustaz Mouhamed Diakhaté ci leeral bu am solo boobu nga xamante ni indi nga ko fa tabarakallahu yaakaar na képp ku ko teewdoo rek li lentoon lépp tabarakallah leer na ñuy kontaan lool ci teew bi nga xam ne teew nga ko fii ci Migrant FM 102.4 di nuyuwaale mboolem ñiy teewdoo rajo bi yëpp tabarakallah suñu limee rek juum ñu daale ko ci biir Jurbel ak fépp fu rajo bi yegg rek xam naa ñu ngi xaabaabal sax ci heure bi technicien bi nga jéggal ñu fa tabarakallahu waaye li ñu wax rek li duuf si nag bi xëjut ci cin bi di rafet lu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a dugg ak ñi nga xam ne jot nañu dugg ñu leen di rafet lu baax seen liggéey ak teewlu bi nga xam ne itam ñu ngi koy teewlu Migrant FM 102.4 di leen bàyyiloo xel ne képp koo xamante ni dem fa tabarakallah dangaa bëgg ñu teg sa xutba soo ko indee fii ci rajo Migrant FM 102.4 incha allah rabbi dinañ la jottali sa xutba incha allah rabbi waaye bu fekkee itam ñëw bi itam yombut te nga mën kaa jaare ci xarale yu yees yi boo ko jaaree ci numéro bii ñu la bëgg jox di 77 615 86 66 soo ci jaaree loolu incha allah rabbi dinañ fexe ba xutba bi ñu tegal la ko bu fekkee déglu nga xutba ba ci bés bi déggoo ko incha allah nga xaar ko ca beneen bés ba ndax xutba yi mën nañu bari waaye ba amit nii fa tabarakallah yëpp du mën a jàll ci bés bi bu ñu xëyee suba incha allah rabbi gannaaw bu 8h jotee Serigne Naar Sène moo fi teew incha allah
moo leen di dégtal xutba yi incha allah rabbi foofu ba 3 heures lépp lu topp 3 heures rek di ngeen àndaat ak seen dong di Adama Ka incha allah foofu ba 20 heures incha allah rabbi kon daal bàyyi leen xel ci képp koo xam ne bëgg nga sa xutba jàll bu fekkente ne jege nga rajo bi mën ngaa ñëw ci rajo bi incha allah boo ko joxee technicien bi dinañ ko jàllale incha allah waaye fekkee itam loolu dafa lay xaw a jafe mën nga ko jaar ci xarale yu yees yi mooy ci numéro bi nga xam ne moom lañ leen bëgg jox 77 615 86 66 soo ko dégloo ci bés bi déggoo sa xutba incha allah boo dégluwaatee ci beneen bés ba incha allah moo ci ëllëg sa yàlla mën naa dogal nga déggoo incha allah ndax rajo mi gën a 102.4 mu ngi fi nekk ngir njëriñu askan wi fa tabarakallah di jox ci lépp la xamante ni moom ngeen soxla kon ñu leen jox dig daji incha allah rabbi suba ak jàmm 3 heures jàpp 3 heures tuuti rek incha allah asalaamaaleykum